tay nak ben affaire bu bess na len andil ben son bu bess bu gennagul bu wax ci politique du say say de benen genre ki la tay woru non woru wot dik tay dañu sen yaro do tang mais xam ngeen fi may waxe waaw lolo bu solo son mi ngi tuddu dor fayu xam lu tax politicien bi day ñew dor la xam nga dor bi moy lan suma falo dina la tabaxal hôpital suma falo dina la wutal emploi lolou xam ngay door la xam nga fayu bi moy lan bo duggé ci urne bi sa carte électeur nga voter ki la saf lolou moy fayu bi yes ñu dem ha ok dj bañu ko ok nank rek du metti ok way deug non ñak ne ci guerre té wul né ñu ci jamm fi lex ñu ci ci pouvoir bi lañu jamm sen bop ak sen intérêt bop rek lañu jamm way yalla sak gul mbeur bu dul daanu dañ ñoo gën ju do am dañ ñoo mom fa té né ci sungu fi mu té doyo lom ku dok fexé ñu muy rawalé kon fa lañ dom ni jay xanta bu pañ ba ci dorom ñé mé gaddu ak asiya ka nak dignité ku transhumé and ngour gué am immunité ki fa lo am deug ki fa lé ku lañu audité opposants sont plutôt prisonniers de quai manipulé si nous qu'il faut dîner wote walu sakunya lami nous fait sa digue yaru yaru lumière ou bayor rami gené c'est une côte à mouta polé à tenir l'intervage comme une misgo ce n'y roule au dieu bouillé go ken nous fait que fini du bon patrieur bi ou bon sa se n'y go wane ou ko dema maxingu lek ba de sel di tour sénégal en opi na wae l'ouma poutour dotu nyu nangu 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 Don't you know, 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 don't ki fogon ne dara du ko fi dejeuti gelou meru waskan be ko yekeuti bi taxawé buntu assemblée ni ben nit dragon noir sa yobu wul sunu fi waye vocal assemblée gi sa na wona di ko wax lu ñaaw ci président ñu wona di presbytique société civile bi ne la mi dañu rafle di dieu bu tu ngalé di bu tu ngalé ki fa lo bongu yeen ñi ci dess fané di bu tu ngalé di bu tu ngalé ki fa lo bongu yeen ñi ci dess Fou campagne des militants et diamanto Raïté na politicien bajanato Sa dans les dingues, sa carte la ma kham gako Si on les laisse le oubi ya kou ma sope kou Dotunyu nangu, dotunyu nangu Dotunyu nangu, dotunyu nangu, dotunyu nangu Dotunyu nangu, dotunyu nangu, dotunyu nangu legi kunu donu fayu. Vigne personne, sen gour du bon atam ba rew mi xibon du li ngeen ci geewon du li ngeen fi waxo yeah le lu mu don ñun dañu son sen gour gu bon atax ba rew mi xibon du li ngeen di geewon du li ngeen fi waxo on si yeen la dess senegal am president bu bess one